gagné naa 100 000 francs fii ci Sénégal ak benn application boo ko bëggee xam seetaanal vidéo bi. Salut les amis, est-ce que ngeen ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo bi au maximum ak seeni xarit. tey nag comme ngeen ko gisee bon on est en été léegi nag des fois vidéo yi dinaa changer place yi de temps en temps du ma nekk juste ci studio di ko def wala ci néeg wala ci kër. Donc des fois aussi je vais faire des vidéos en extérieur parce que je trouve que ça va changer beaucoup de choses sur le décor. tey nag damay ñëw wan leen benn application boo xam ne daf ma permettre ma gagner 100 000 francs. Donc 100 000 francs yi je vais vous montrer ça en capture, pas en une seule fois mais en plusieurs fois parce que loolu moo ci gën a neex pour nga gagner 1000 francs 1000 francs 2000 1000 francs 1000 francs plusieurs fois boo xam ne dina mën a après accumuler wu ba doon 100 000. Ça dépend de vous nag ci nan ngeen koy utiliser mais application bi mës naa ci def vidéo mais vidéo bi du woon bi wane nan nga ciy gagner xaalis mais nan nga koy utiliser professionnellement. application bi nag mu ngi tudd Jammo. Jammo nag ñu ngi ko xam ci carte bancaire virtuelle ak physique boo xam ne da lay permettre nga am carte bancaire di ko mën a recharger ak sa Wave ak sa Orange Money. bu ngeen bëggee xam vidéo bi nan ngay créer compte Jammo dem leen seetaan vidéo bii nii may wane après bu ngeen paree seetaan vidéo bi ngeen ñëw continuer vidéo bi ngeen di seetaan di leen permettre wane nan ngeen def ba gagner 100 000 francs ak Jammo. pour gagner 100 000 francs ak Jammo nag c'est très facile. boo demee ba inscrire su ba pare di nga dem côté boo xam ne dañ lay wax nan ngay parrainer nit mooy nit ki saa yu inscrire code bu muy utiliser code boobu nag ngay moo lay permettre yow ci boppam yow mi ko jox code bi après da ngay am 1000 francs su defee benn achat boo xam ne supérieur ou égal à 5000 francs maanaam ki nga jox code bi bu amee carte ba def benn achat ci internet boo xam ne c'est supérieur ou égal à 5000 da ngay gagner 1000 francs. Donc plusieurs fois comme que man j'ai une communauté en plus j'ai réalisé une vidéo sur Jammo comment créer une carte, avoir une carte bancaire virtuelle ou physique, ce qui m'a permis de cumuler 100 000 francs à quelques temps boo xam ne yàggul. Donc voilà, vous pouvez le faire aussi. Il y a des tonnes de business comme ça. Donc si vous voulez vraiment que je fasse ce genre de vidéos, n'hésitez pas à commenter comme ça ngeen wax ma seen avis aussi ma mën a xam comment ça se passe. Donc je vais vous montrer aussi quelques captures comme ça vous pouvez vous baser sur ça pour mën a def kii bi affiliation ak Jammo. Merci, on se retrouve à la prochaine. Ciao.